فمحمدنا هو سيدنا فلئيس لنا لإجابته محمدنا هو سيدنا فلئيس لنا لإجابته نبعثوه والليل نجا وافته أيها رسلا فمحمدنا هو سيدنا فلعي من طلعته وهو الغيب نجاه من وفضلا وعلا وقدرا سبلا ومدلا يا رسول الله كنزل يا رسول الله مولانا يا رسول الله كنزل يا رسول الله مولانا محمدنا من كنز الكهن محمدنا من كنز الكهن محمدنا من لبيك كنز الكهن محمدنا من مولانا محمدنا من كنز الكهن محمدنا من مصطفينا لبيك كنز الكهن محمدنا من مولانا محمدنا من كنز الكهن محمدنا من مولانا مصطفى جبريل مصطفى ليلة الأسرى مصطفى جبريل مصطفى ليلة الأسرى مصطفى جبريل مصطفى ليلة الأسرى سيد الورى جبريل سيد الورى ليلة الأسرى رسول الله جبريل رسول الله ليلة خير خلق
Wow. jërë ngeen jëf Cheikh Abdoul Aziz jazakumullahu khairan ملح لكم قدرا سيدنا محمد su cëppeelu woon tey ci Amérique ci saal bi lay jubal xawma Canada de Amérique laa wax du nord du sud ak fu Amérique أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فحمدا لمن كان في نفسه مالكا قبل أن يخلق مملوكا وكان في نفسه فاتحا قبل أن يخلق مستفتحا وكان في نفسه ناصرا قبل أن يخلق منتصرا وكان في نفسه رابقا قبل أن يخلق مستربقا وصلاة رب الناس على خير الناس أكمل الناس أفضل الناس من اختاره إله الناس أمة أخرجت للناس وجعله رجاء الناس عند اجتماع الناس أمام رب الناس ونصروه ورضي الله تعالى عن من لا ترى ولا أرى ولا تسمع ولا أسمع
ولا يسمع في الأسحار مستغفرا إلا أصحابه وهو أبو العباس أحمد التيجاني. يعلم أن للإنس مشائخ وللجن مشائخ، وأما أبو العباس أحمد التيجاني فهو الشيخ الكلي، إذ ما رفع المصطفى قدما إلا ودع أبو العباس أحمد التيجاني قدمه من حيث رفعه المصطفى. ورضي الله تعالى عن سباك الغايات وصاحب الآيات والكرامات من لا يجارى ولا يمارى ولا يبارى ولا yudaha, l'homme qui de par son plume et son encre a réussi à combattre l'ignorance et l'exploitation de l'homme par l'homme, le marabout le plus instruit du Sénégal, c'est le Hadji Malick Ibn Ousmane. Al-Ma'ruf bi Mam As man cheikhuhu bi Dardas, kooku mooy bàyyi mbay Serigne Babacar Sy borom bone kaare. mbokk yi noo ngi sant yàlla mi yàlla wu ci yàllaam bi balaa kenn di ko yàllal moom yàlla, te ñépp dajaloo di yàllal yàlla ci yàllaam gi yokkul ci yàlla gi yàlla di yàlla dara. ñépp dajaloo di wéetal yàlla yokkul ci wéet gi yàlla wéet dara. walaw anna kulla alwara ajma'u ala tawxidihi ma zaadu fi waxdaaniyatihi waxdaaniyatan aw ijtamaat alxaliqatu ala an yushriku bi gayra ma naqasu min waxdaaniyatihi waxdaaniyatan subhanahu min ilahin waxidin. yàlla moomu ci coobareem mu am ci am boo xam ni ñàkk jiituwu man ci manam man boo xam ni tële du ko topp, ñàkk jiituwu ko tële jiituwu ko. qaadiroon moom yàlla min saabiqin wa laahiqin wa lahu alqudratu min qablu wa min baadu huwa ilaahul alamin. ñu ngi koy sant ci defar gi ñu defar di ñu defal ñu koy def teewul mu ñuy defal. te ku dul yàlla bu lay defal nga koy def léegi tey mu bàyyi laa defal. buur boobu ñoo ngi jël sunu njaam di yeesal suñu ngëm di ko teg ci loxoom. saal bi képp ku fi nekk nañ àndandoo yeesal suñu ngëm ci yàlla daje ci baatu laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah. baat bu oyof ci làmmiñ waaye gis ci balance bala nga koy xam nga teer ci kanamu sayyidina muhammad. waaye bokku ci yëfu yàlla du ko mu neex bokk, yàlla lay neex mu boole la ci. kon noo ngi sant yàlla ci boole gim ñu boole ci ummatal muhammadiya, boole ñu ci ummatu daawa, boole ñu ci ummatal ijaaba ci ndigalu sëñ Habib si almahbubu samiyul habibi man kaana muhibban mahbuban bayna alqaasi wa daani. ñoo ngi yëkkati suñu kàddu di ko ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla sàmm. sëriñ bi képp ku lay séen bëgg na laa gis, ku la gis bëgg na laa miin, ku la miin du bëgg a tàqale koog yow. loolu nag du jaaxal ko xam. bi abihi iqtada adiyun fi lkaram wa man yushabaha abaahu fama dalam wa fi abin wa taaliyayhi yanduru wa qasruhunna min naqsihinna ashharu inna abaha wa aba abaha qad balaga fi lmajdi gaayataha. ñoo ngi lay ziyaara, yal na yàlla guddal sa fan. délégation bi nga àndal
kenn gëmewu la ci ndax mbaax gi nga làmboo du jaaxal kenn ndax Abdoul Aziz Dabakh Cheybatul Hamdi mooy sa waajur di nuyu sa doomu baay sa soppe sa xarit mi jënd shérif gi mu doon taalibe Seydi Hadj Abdoul Aziz Dabakh muy suñu soppe suñu xarit suñu baay suñu wëllëre al cheikh al maaruf al mahbub Chérif Ibrahima Haydara xafidi rasulillahi yal na yàlla yàggal sa taxawaay nekk Chérif neex na waaye moom nee na nekk njabootu Dabakh a ko gënal sëñ Cheikh Tidiane si jërëjëf lu jafe la yàlla may mooy nangu Seydou Hadji Malick liggéey sa maam nga wëlbati ku teg lépp ci suuf topp ci ginnaaw sëriñ yàlla na yàlla fay la sa taxawaay Alaaji Samba Sow jërëjëf président Muxtafina jazakallahu xeyran waaye président ana ma gëy président sopp nabi yal na yàlla fa leen cat bi ma duggee ci saal bi sama yaram dafa daw ndax réewu tubaab nga dajale la fa jeunes yoo xam ni benn bëgg lañ am muy bëgg Seydina Muhammad lool nag ay pexe mayewu ko al mahabbatu laysat ixtiyaariya balil mahabbatu amrun ilahi Cheikh Abdoul Aziz nekkul da ngay bëgg a bëgg ki nga bëgg bëgg ko déedéet yàlla mooy bëgg nga bëgg ki mu bëgg nga bëgg ko nga bëgg ko Abdoul Aziz nekkul da ngay bëgg a bëgg ki nga bëgg bëgg ko yàlla mooy bëgg nga bëgg ko mu connecté seen bëggante ngeen bëggante waaye wërsëg bi gën a màgg mooy rizqul mahabbati li rasulillah saafo maa ngi lay ziar moom sama xarit la sama mag la bu yàgg ca Medina démb bi yal na yàlla def sa taxawaay képp ku nekk ci tànt bi ñu lay nuyu ci tudd daayira sopp na bi kon amru la min al a'lali al adna kan la ko yàlla wax rasulallah lan la ko wax in shartiya kuntum antum tuhibbuna allaha fattabi'uni fattabi'uni yuhbibkum allahu li mahabbatikum iyaaya maa ngi nuyu ustaas bi képp kuy ustaas di boroom xam-xam ne ci jotaay bi maa ngi lay nuyu taxawaay yi rafet na yàlla fay leen yaatal ngeen yàlla yaatalal leen pelant yi buñ ko tegee faaw ñu xajal kenn mu dóor bu ñëpp bëgg dóor day naaw man ngeen ko paas yàlla defal leen jàmm yàlla yokk seen xam-xam dafa leen ziyaadatan wa siyaada li boroom maqaama wax nag qallama salima al miksaar aw uqila lahu al i'saar loolu it bu ma dalee maa ngi koy jéggalu yàlla ne rasulallah qul waxal yow Mustafa képp ku bokk ci daayiratul iman ni condition buy dëggal ni man yàlla bëgg nañ ma moo ñu bëgg Seydina Muhammad wala muhammadun rasulullahi muhammadun habibullahi ibrahima xalilullahi wa taala allahu xam nga wax ji wax yépp alquran a ca dàq
xulafaa yi ja kan la allahu kan la tànn Ibrahima lan la ko tànn xalila xoolal sama góor gi borom baas bi borom tànt bi borom jotaay bi di Seydina Muhammad mooy Habibullahi fa inna alxalila la yasilu illa bi wasitatin walxabibu yasilu bila wasitatin xoolal sëñ Habib maa bëgg yàlla bokkul ak yàlla ma bëgg yàlla mu ni Ibrahima mooy sama xalil xalil mooy fail yaa ngi dégg de Habib fail la Habib xalil mafuliya wa siatul mafuliya laysa ka siatil failiya fal habibu failun wal xalilu mafuulun wattaxada allahu Ibrahima xalila yàlla mu ne Moustapha maa ko bëgg ba ku bëgg Moustapha ma bëgg la ku bëgg yàlla bëgg la bëggal Moustapha boo bëggee Moustapha boo bëggee yàlla bëgg la boo bëggul yàlla bëgg la ku bëgg Moustapha defal ñi fattabiuni xam nga attaatu al ittibaa fattabiuni xutwatan fa xutwa iqtidaa wa imtisaalan bu ngeen ko defee yuhbibkumullah yàlla nee na bu ngeen bëggee waa ji Mustafa topp ko ma bëgg leen yàlla lu tax nga ñuy bëgg mu ne li mahabbatikum ngir bëggee gi ngeen bëgg iyaahu sayyidina Muhammad ci man ngeen jëm de seydul wujudi xeyrul anaami habibu rabbi naas shafiu naas rajau naas ñi samay mbokk lañ seen dëkk lañ suuf sama maam Sayar Jaara mi jur Basiiru Si mi jur soxna Ñanga Si ñu ngi ko denc ca dëkk bu ñu wax Ndifiif ca gannaaw kër jazaakumullahu xayran fattabiuni kon Abdul Aziz yaa fawza man ahabbahu bu nekkee saal bi am na ku bëgg Rasulullah na def ni baba Seydina Muhammad yaa fawza man ahabbahu waxkat bi nee na maa ngi wax ni billahi woo naa tege ku am saa su bëgg Rasulullah yaa fawza man ahabbahu góor gi nee na al mahabbatu mahwul iradati wal mihdaaru jamiil haajati yaa fawza man ahabbahu حتى لا يكون أيها المحب لك من محبة سوى محبوبك هو رسول الله يا فوق من أحبه قرقيني أنا على جمع إساق وجرجا قرقيني أنا وانا أتحك أدنى على كده كبك سيدنا محمد يا فوق من أحبه كبك سيدنا محمد bien في bien fait بافي enjoy يا والله أحبه كبك رسول الله وانا أتحك كبك سيدنا محمد كمان أحبه الله كده كبك رسول الله سيد الوجود يا فوز من أحبه بقي يالله أنا بقي ما بقي لا بقي سيدنا يا فوز من أحبه بقي أنا كي أمساس ما بقي رسول الله وفا بأدرائه بقي بقي يوم ما كأمنا ساس أدنى الله كده أم تربو كده ريشتين والله إن أحبه بقي أنا ما كي واتي الله خروف القسم إذا ماني ما كي واتي الله نبقي رسول الله nee na trésor wala coffre-fort bi gën a fort nga xam ne boo ko amee da ngay fort fii fort fee mooy bëgg Seydina Muhammad góor gi nee na bëgg Rasulallah borom mu mooy lu mu wax lu nabi Muhammad góor gi nee na bëgg ji ma bëgg Seydina Muhammad mooy ko ñu si mooy Rasulullah ajalal waadatan waslan wa maqtida xoolal déglu ajalul waraadatan dégg la ajalul wara aslan ajalul wara mahtida jalal aslan wa zaatan wa mahtida al aslu wal urumatu mooy ak cosaan njool Makka ku mu bokk lu cosaan moo lu ko gën moom Rasulullah jalal wara zaatan wa aslan wa mahtida wa zaatu rasuli ajalul zawaati jëmm yi jëmu njool Makka ci jëm
وأتم صور لهم يدا njol Makka diine ji mu indi mooy diine ji gën kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi kuñ ko bokkul ñoo la ko gën de وأتم صور لهم يدا njol Makka atyabuhum nafsan moo leen gën a tey bakkan atwaluhum yadan moo leen gën a joxe loxo moom rasulullah وأتم نفسا وأطوى لهم يدا moo tax bàyyi sëñ Babacar Mansour borom ñaari kaale ni mahabbatuhu yumnu محبته يمن ana ko bëgg borom ñaari kaale yi bàyyi sëñ Babacar وأمن nee na ba bëgg am sécurité àdduna ak àllaaxira bëgg rasulullah yi ورحمة xolal rahmatu xolal al anbiyaau qad xuliqu min rahmatin wa rasulullahi huwa aynu rahmati lida yaqulu ashabu tijaani fi lwadifati salli ala ayni rahmati rabbaniyati yërmande mu doon verbe jëmm ji mooy rasulullah محبته يمن yonent yi yàlla leen bind ci yërmande waaye jëm yërmande ji mooy rasulullah yi وأمن alaaji man soon nee na jëmmi sécurité mooy bëgg sidna ma ورحمة nee na ku bëgg yàlla yërëm la àdduna ak àllaaxira bëgg rasulullah yi وتكسو من الأنوار من كان عاليا نبي xam nga man lu ma jaaxal mooy paawu Tiwaawan yi xoolal boo duggee ci taalibe Maodo yi li lay jaaxal mooy ni ñu jekkoo làkku arab te ki leen ko jàngal lu kenn ku dul seen baay nee naa gars yi ba may gone dam naa ko wax buñ lay seetloo entraîneur bi nga koy xool ci terrain bi doo ko gis buñ lay seetloo Maodo nga koy seet ci gars yi doo ko gis moo entraîneur noonu gars yi ngi toog ci banc bi Maodo classe mahabbatu محبته يمن وأمن ورحمة مصطفى وتكسو من الأنوار تكسو من الأنوار بمن كان عاليا sabay laa ji ma sóor nee la bëgg njool Màkka daf lay solal mbubu leer boo bëggee njool Màkka da ngay dund non stress da ngay am leer sa kanam day belli da ngay nice da ngay chon da ngay charmant ngir leeru Seydina Muhammad وسلع دموعا غزيرة xolal alaaji Mansour nee na ki nga gis muy jooy ndax ka mu bëgg ba tax muy jooy alaaji Mansour nee na ki mu bëgg ba koy enjoy jara mooy rasulullah وسلع دموعا غزيرة xolal wala taltafit لا تلتفت للغير بالحب ma ne yéen waa sopp na bi seen maam alaaji Mansour nee na wala taltafit bu leen gës xoolal boo xasee bëgg njool Màkka bul geesu ndax li nga war a wuti ci keneen njool Màkka koy jox bu nekkee dafa baax mbaaxam mi ngi ko jëlee ci rasulillahi wa kullu jamilin fa min rasulillahi tajammala wa kullu karimin fa min rasulillahi takarrama wa kullu majidin fa min rasuli tamajjada لا تلتفت للغير بالحب kon boo xasee am rasulullahi wala taltafit bul geesu ñu ne ko lu tax lil xayri al xayru maa si wallahi min al axyaari koo xas am Moustapha koo geesu Moustapha ko gën kon jàppal ci rasulullahi يا لائمي جهلا النبي محمد maa ngi seeti borom bi jaabu rafet bi ana ko bëgg Dabax Malick bàyyi sëñ Babacar Si Abdoul Aziz bàyyi sëñ Abib Si joobe rasulullahi يا لائمي جهلا النبي محمد Abdoul Aziz damaa bëgg a seeti Dabax Malick waaye comme que rek maa tegal bëyit bi su ma fi bàyyi bëyit bi naan waa ji góor gi da koo tegal mu daw xaaral ma firi bëyit bi doo ko dem fi may dem Abdoul Aziz loo يا لائمي جهلا بمدح محمد yaa laaimi yow mi may seet yow mi may yedd ngir li ma ñëw Canada di wut si lu ma am di jàng wala may liggéey wala bëtiku nekk takk ko yonent bi nga may yedd tu n'as rien compris يا لائمي جهلا بمدح محمد
sama jàng ba pare tagg yonent bi yow mi may yedd ngi tagg yonent bi حصل دواما مدح نخبة هاشم ba baax Malick Sey wadul hamdi moo joobe rasulillahi damaa guddee léegi ma egg ci xilaasu zahab bi حصل دواما مدح ma ne waxasin دواما مدح للنبي محمد seen maam da baax nee na yéen waa sopp na bi xasil mu farat la waaye xasilu bu leen neexee na ngeen amal dawaaman éternellement la ngeen def mooy tagg Seydina Muhammad مدح نخبة هاشم lu tax ngeen koy tagg mooy xayru bani Hashim nga gën keneen gën ko gën mooy rasulullah تنال الذي تبغي من الفتح واليسر daa baax maa ngi nee na bu nekkee da ngay sikkar tur bu nekk nga sikkar ko doxul amoo fatxul ilaahiya deel julli ci yonent bi tagg ñool màkk yàlla defal la fatxul Mustafa ndax Mustafa wal fatixu wal xaatimu wa kullu man istaftaxa min al fattaxi sa yuftaxu bi barakati al fatixi lima ughliqa wa aynul fatxi huwa rasulullah بي بشتغل يا daa baax nee na nga yittewoo tagg rasulallah yi ما دمت قادرا xam nga sànq bi ñuy way gis naa jigéen ñi ma ngay wax naa la ko soxna yi bi Abdoul Aziz way xilaas ñi ngi ànd ak moom ma ne Seydou Hadj Abdoul Aziz Dabakh il a réussi son mission bi moo doon lan fexe ba ñëpp bëgg Rasulullah fexe ku wét di wét li ko Seydina Muhammad Dabakh nee na bu ngeen nekkee ci kër gi stress mu se fatt leen xëy leen jëli ci yonent محبته في القلب كالنقش في الصخر Dabakh maa ngi nee na bëgg gi ma bëgg Rasulullah dafa mel ni nga fekk ban bu tooy nga rëdd ci rëdd wow ko أيا منبع الخيرات Dabakh maa ngi nee na yow mi nga xamante ni yaay balluwaayu يا yërmande منبع الخيرات Dabakh maa ngi nee na Seydina Muhammad moom mooy balluwaayu يا منبع الخيرات lépp yow yàlla nga koy jëlee ci benn يا منبع الخيرات Dabakh maa ngi nee na teraanga ak malaaka la ñu jóge ci Rasulullah يا سر الورى Dabakh maa ngi nee na yaa sayyidal wara yow mi sangu àddina nga laaxira yow Rasulullah وخاتم نبي الأنبياء القدر Njool Makka moom moo mottali rangu yonent yi 124 313 ki ci gën mooy Seydina Muhammad فنحن عند الباب يا سيد الورى Dabakh maa ngi nee na ñun waa sopp nabi waa Montréal ñu ngi nii toog ci buntu Seydina Muhammad habibu rabbil alamin يلمون بالشفاعة في العشر استبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب كما يكلم رسول الله وليس لنا اليوم Dabakh maa ngi ne bu yàlla ne woon tàgg yow ma ayyuhal mujrimuun kenn lañ yaakaar muy rasulullah والغد منقذ Dabakh maa ngi ne tey ak ëllëg kenn lañ yaakaar muy bàyyi Fatima Ruqayya ak dëgg ba Umu Kulsum ko bëgg Njool Makka ñu joobee rasulullah ليس لنا اليوم والغد منقذ Dabakh maa ngi ne aw ma kenn ku may xetali tey ëllëg وهدايكم بآية الدين والنصر maa ngi seet Serigne Babacar Sy Seydi Fagay dem ba ma ci jawaab borom bone kaare ñu ko teg daaw fa la ko tegoon ren ñu ko teg ren fa la ko tegoon daaw du ko dëngal du ko wengal du ko sengal mooy tondoo sëñ Babacar Mansour ku bëgg sëñ Babacar ñu yóbbee rasulullah هذا سمالنا شيخ الخليفة xanaa su ko sëñ Babacar ñëw ci saal bi ألا وهو نور من خليفة مالك xanaa ku bëgg mbay laa wax ñëwul ci saal bi ألا وهو نور من خليفة مالك leeru bu jóge ci kan ñu wóotu sëñ xaaj yaa bëgg mbay ألا وهو نور من خليفة مالك Dabakh maa ngi ne leer bi jolli mooy leeru sëñ Babacar Sy bàyyi sëñ Babacar Mansour ألا نور من خليفة مالك nee na kooku moom mooy ki doonu Seydul Hadji Malick mooy sëñ Babacar Sy ألا نور من خليفة مالك هو سمي الخليفة أبو الخلفاء سيد بابكر سي سمي عتيق الله شيخي أبي بكر قلت أنا بقول كمان سمي عتيق الله من تدي سيدنا أبو بكر الصديق شيخي سمو سيدنا أبو بكر سيدنا الحاج مالك أيا مكرم الضيفان قلت سبايا لك عرب أيا مكرمة يا مكرم الضيفان خلال أيا مكرم الضيفان بابكتي موي مكرم الضيفان خمنا ضيف أمنا ضيفان أمنا ضيوف أمنا ضيفان أمنا من يا مكرم الضيفان يوم من خمنتني يا ترى الجنين تخيرين لنقوي
inni naka man daa baax Malick la doy falul maa dégg gan gi ñëw ma topp. إذا عزني مقدار ضيف من عرفتي. nee na su nekkee mënu maa nekk gan gi tax ñu rey nag wi man maa ñëw ki dégg ñuy rendi nag wi may xaaraan ci sëñ Babacar Si man daa baax Malick. سميعتي بالله. yow la ñu tuddee sëñ Babacar Si. سميعتي بالله. yow la ñu tuddee sëñ Aboubacar Sadiq. سميعتي بالله. atiiku la tudd utayku la tudd mu'tak la tudd anna umma Ababakrin وسمعت من السماء مناديا ينادي قائلا له يا أمة الله على التحقيق فابشري بالولد والعتيق اسمه في السماء صديق لمحمد الصاحب ورفيق سميعته الله. ñëpp def nii ma Babacar Si mooy sami'ati billah. kooku moom lañ tuddee sëñ Babacar Sadiq mooy tudd sëñ Babacar Mansour. سميعتي بالله شمس زماني. nee na sëñ Babacar mooy jantu jamono mooy sëñ Babacar Si. أبو أحمد المنصور بدر جنتي. baay nee na sëñ Babacar Abu Ahmad al Mansour mooy bàyyi sëñ Mansour Si. badru du jannati mooy ki nga xamante ni mooy weer wu nekk en pleine lune fekk mu leen mu ni dàng mooy sëñ Babacar. سميعتي بالله شمس زماني بابكر Si. waaw. أبو أحمد المنصور بدر جنتي. mooy bàyyi sëñ Mansour borom daara ji. وحالنا ليس يخفى. góor gi nee na li ma nekkee dama nëbbu ma ko ki ma bëgg naa ñëpp xam ne moom laa bëgg moom a seen nelaw mooy rasulullah. علم العلماء عليكم سيدي فلتقضي حاجاتي. xam nga lu xew li may wut yaa ko am yaa ko yor yaa ko mën nekk nga ma koo jox maa la bëgg jox ma ko. يا سيدي يا أبا منصور جئتكم. maa ngi seeti Seydul Hadji Malick dugg ci miim ya Xilaasu Zahab fii seeti xayril arab Seydul Hadji Malick Si moo ci joobe rasulillahi mi ngi ko way ci Bahrul Basit. sëñ Babacar Si nee na damaa toog ci waawan xam-xam yu romb ma fu ngeen jëm ci sa baay sëñ Babacar bayaan ca la bokk maani ca la bokk usul ca la bokk mantiq ca la bokk arut ca la bokk ulumuhul bayaan wal maani wa ba'dul badi' summa saani ili ulum bihi إثارة في باب الإسناد ومسند وما إليه مسند وقص فعلما سيد بفصاحة مركبة وما أفد من بذا تكلم وبالبلاغة سوى المفيد من البراءة كذا أيضا وسد ومن يقول بالصراط فقد كراءة سميع برد ما لكم تكأتم علي كتكأكم على ذجر إفركم أني لقبر حرب بمكان قبر وليس قرب قرب خبر موصول اسم الذي أسدت والياء إلى ما شدد لا تجد والياء الضمة والشر المسددة وحدك الذي أولى الزدد بل ما يليه أولي علامة والنون إن تشدد فلا من علم بفعل الفعل تجديد أو فعل مقصود بئس أوله يبس وإلى والله أشره شيخ سيد الحاج مالك. أنا كنت بقصير الحاج مالك. يا والد المنصور يا خير مبزعي. xanaa Montréal ku bëgg daa bàyyi daa baax dafay newul. يا والد المنصور يا خير مبزعي. xanaa côté bi ku bëgg bàyyi daa baax Malick dafay newul Seydou Hadj Malick. يا والد المنصور يا خير مبزعي. Abdou yaa ngi may gis Abdou yaa ngi may gis waxal na ko ma dégg. يا والد المنصور يا خير مبزعي. góor gi nee na daa baax Malick sa bàyyi Seydou Hadj Malick mooy bàyyi sëñ Mansour Si mooy ki nga xam ne ku jàpp ci moom rek mooy Seydou Hadj Malick. خديم أبي العباس خذني يديتي. yow mi nga xam ne yaay liggéey Abul Abbas ba ñu am zawiya fii ci Montréal usli yu dañu ci jàpp. góor gi nee na sama sang mooy bàyyi foofu Seydou Hadj Malick. خالي. nee na bàyyi Seydou Hadj Malick yaay sama nijaay. وشيخي. daa baax Malick nee na bàyyi mooy sëriñ. إلى الله.
nee na seen maam Alaaji Maalik moo jàpp Iblis xeex ak moom duma ko dàq ko muy daw mu koy caw muy daw mu koy caw muy daw di ko caw kulli yawmin lana law'un ma yudakkiruna min hikmatin minka شكر الوالدين وهو موضع والد المر يا أستاذ صفا يمنى في كل يوم لنا لوح يذكرنا من حكمة منك في أداء منصورنا فرض على الابن شكر الوالدين وهو موضع يا أستاذ في كل يوم لنا لوح يذكرنا من حكمة على منصورنا فرض على منصور يا دكيا يا أستاذ صفا يمنى في كل يوم لنا لوح يذكرنا من حكمة منك في أداء فرض على الابن شكر الوالدين ومنصر يا دكيا يا أستاذ سيدي في كل يوم لنا لوح يذكرنا من حكمة منك في أداء منصورنا فرض على الابن شكر الوالدين ومنصر يا تكريا يا أستاذ سيدنا كل الإجارات صارت ليلي شاكبا هذا الأمر منصورنا فرض على الابن شكر الوالدين ومنصر يا تكريا منصورنا فرض على الابن شكر الوالدين ومنصر يا تكريا يا أستاذ صفا يمنى وبعد ما غبت وجه الدار منبسط لنا بفيضك والتيسير بفيضك والتيسير مسرورا بفيضك محمد منصورنا لنا بفيضك والتيسير مسرورا بفيضك محمد منصورنا لنا بفيضك كصوت منصورنا بفيضك خليفة بما يمنع لنا بفيضك والتيسير مسرورنا لنا بفيضك بما يمنع لنا بفيضك والتيسير مسرورنا لنا بفيضك خليفة بما يمنع لنا بفيضك والتيسير منصورنا لنا بفيضك فرن بين منصور بايم منصورنا لنا بفيضك والتيسير منصورنا لنا بفيضك فرن بين منصور
من زرنا لنا بفيضك والتيسير مسرورنا لنا بفيضك سلم منصور بايم منصورنا لنا بفيضك والتيسير مسرورنا بفيضك سلم منصور بايم منصورنا لنا بفيضك والتيسير مسرورنا لنا بفيضك سلم منصور بايم منصورنا لنا بفيضك والتيسير مسرورنا قلت العبادة يا مولو والله أرسله للعالمين هدى رحمة للمعباد بالأواني مولو والله أرسله للعالمين رحمة خلال دي نقول والله lu ubbee baat imaam Abib Ndaw noonu lay siyaar kii man ak moom ñoo bokk maam ñoo bokk daara duñ jàng xaali Mor Baasi moo suñu maam ñoo bokk jàngaloo ci daara Baye Simba Amulaay da baax Maodo damaa dem bërki démb Bergamo ca Italie imaamu Zawiya ba di Moustapha Samb école sëñ bi Abdoulaye Génne semaine ma ñëw fii ci Montréal dem ca Zawiya ba démb taalibe sëñ bi Abdou bu mu jàngal moo ñu jiite mi Abib Ndaw yàlla ñu ko yàlla fayal moo nu gën yawmal qiyaam lañ koy xam fin temps la boobu fin temps la fin temps boobu fin temps la fin temps wallaahu waaye dañu góor gi waaye Seydou Hadji Malick xoolal góor gi man waxuma Maodo oustaz waxuma Maodo mën a jàng bi mais élégance bi ak éloquence wallaahu arsala hu ba leen tuddul waa ji Alaaji Samba Sow lil aalamiina lu tax Baba Sërif hudan rek wa rahmatan kañ ma da lan jazlun si yaa ko wax mu ne bilaa waham mu ne wallaahu waaw Abdul Aziz labbayka waaw ci làkku arab waaw suñ mën suuf أخوك وزمالي وهلوك ومحمد أرنين وفي أب أخ الخنا وتاليه ينظر وكسرهن من نقصهن أشهر فكي واو بجلون سمع الله جمالي والله سيدنا عبد الكلام اللهم يفعل به أرسل ويفعل به كان لا يوني هو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم موسي فن كل للعالمين هدى gis nga Poutine laa wax ci ñi yàlla yónni Moustapha ci moom la bokk moom Poutine laa wax de maa la ko wax kuntum ci ñi yàlla yónni Moustapha ci moom la bokk lil'aalamiin wax ci lu tax wa ma sababu irsaalil Moustapha ilal aalamiin mu ne hudan lu tax mu yónni leen hudan li yahdiyahum ila siraatil mustaqim te Mahamadou Lo wa rahmatan lu tax huwa aynu rahmati wallahi moom xolal ñu nuyoo nañu baat ba sëñ bi pare ba ñu waxtaan ba pare
لكلمة مع كلمة مقام ليس لها مع مثلها يرام وليس ما يخاطب الذكي به كما يخاطب الغبي ورحمة jërëjëf moo nu gën maa ngi ñu buñ pare ana ñu yore yow lan koy xam hudan wa rahmatan jox ko adresse yi mu ñëw fekk suñu kër moo nu gën waaw kay yawmal qiyaam lan koy xam lil aalamiina hudan yàlla yónni Moustapha hudan pour mu teg leen ci yoon yu wa rahmatan ngir muy yërmaane ci kaw suuf ma jox la ci benn explication bu gàtt bi yonent bi ñëwagul woon boo defee bàkkaar dañ koy bind sa buntu kër avant rasulullah borom xaalisatu safati ne boo defee bàkkaar dañ koy bind sa buntu kër ci gàttal oustaz Souleymane Gamou kat day jël ci booy yi ma génn yam ci buntu kër gi ñoo ne oustaz day jël ci booy yi dama koy nëbb ba kenn du leen ko xamal sallallahu alayhi wa sallam lu waral loolu rahmatan waasi yónneent gi yàlla yónni yonent bi kañ la ismada jazlun fala jazlun adada wa kana jazilan xaalan jazila ka fariha faila bil kasri la fariha jazila bokkul ak jazlu mooy fii ëpp net waaye jazlan adada jim ñett la racine ñaata la sept laam ñaata la 30 muy 40 arsalahu lil alamina keroog ba mu amee 40 isma daa jazul bi laa woomi waaye bi mu wootee ñi wuy si ku ne la la indi bokkul ak li tax sa morom ñëw alaaji Maalik ni maa la ko waxoon fii maa la ko waxaat fee maa la ko wax ci miimi yëpp maa la ko wax ci abada buru wa bi xayrihi jalabal wara wala man ajaaboo naylu xayri maral bi xayri billahi wa bi xayri jalabal wara wala man ajaaboo naylu xayri maral wa bi xayrihi jalabal ولمن أجابوا نيل غير مرامي كن لي كويخم يوم القيام لن كويخم لو أرسل للعالمين هدى ورحمة إذا ما تزلون الأذان وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا وكن مختار في الخلاف مصطفى كان أيمان عبد الله يضحكه وفي ثويب طوابق غير المهتم يا مصطفى كان أيمان وفي ذويب طهرك ضحك غير مختل حدثنا كان النعيمان عبد الله يضحكه
وفي ثويبك حكم غير مطاع يا مصطفى كان نعيمان عبد الله ويضحكه وفي ثويبك ضحك غير مبتلي نبي المصطفى كان نعيمان عبد الله يضحكه وفي ثويبك ضحك غير مبتلي يا مصطفى كان نعيمان عبد الله يضحكه وفي ثويبك ضحك غير مختلف المصطفى جيم الجبار إمارا وضلة فرسا ورفعة مثلا مشرقا يا مصطفى كان نعيمان عبد الله يضحكه وفي ثويبك ضحك غير أنا صبينا بالمصطفى كان نعيمان عبد الله يضحكه وفي ثويبك ضحك غير مطاع يا مصطفى كان نعيمان عبد الله يضحكه وفي ثويبك يا مصطفى كان النعيمان عبد الله يضحكه وفي ثويبك ضحك غير مختلف وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا مكفوف مدهر مختار في الخير يا مصطفى وصليا يا foofu laay joxe sëriñ bi kàddu gi yal na yàlla fay leen seen jotaay yal na jotaay bu fi waay toog yàlla na ko yàlla def fa du aajo ci moom ñoo ngi bëgg a jël kàddu gi jox ko kilifa yi ba beneen yoon ak jàmm ngeen di am jàmm may am jàmm ba beneen yoon ak jàmm ngeen di wér may wér ba déwén ak jàmm ngeen di am sutura ñuy am sutura ba déwén ak jàmm ngeen di am xaalis may am xaalis sëñ bi moom soxlawul xaalis ba déwén ak jàmm foofu laay tëjee kàddu gi Adja Jéeg gi
nu mu tudd jéegi Jóob sëñ Ayda si de moo ni woon bu ma ñëwee ci réew mi naa fexe ba gis la nuyu la xam nga daa bëri histoire nag nuyu naa la dégg nga boo jotee soxna Ayda ne ko Souleymane nuyu na ma ca aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu Baba Chérif jërëjëf Alaaji Samba Sow jazaakumullahu xayran sëñ Cheikh sa Sidi Mahamadul Habib yal na yàlla yàggal sa taxawaay jotaay bii nga toog wéttali mbooloo mi dalal seen xel yal na yàlla guddal sa fan umran tawilan mubarakan adada na'budu ma salaamati wal aafiya bila maradin wala doxtin wala durin wala daynin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Baba Chérif jërëjëf assalaamu aleykum kontaan ngeen jazaakumullahu xayran fa tabaarakallahu